buntu boo xam ne mu ngi tolloog ñu jamono jii ñu nekk ci di ko waajal nga xam ne mi ngi concerné képp kuy ab jullit ñu koy tuddee feetu tabaski mu am ay sunna yu ci ne am ay wareef yoo xam ne yu ci am la ñu war cee bàyyi xel bañ a dugg ci loo xam ne du dara lu dul àddina su ko defee ñu ci jële ay coono yoo xam ne mënoon naa ñàkk kon incha allah loolu moo war a nekk tey suñu waxtaanu tey kon mu ne fa ibadullah fa yaa ibadallahi taalaw fasma'u wa ansitu ra'akumullahu wal taalamu anna xaaliqakum ma xalaqakum abasan innama xalaqa al jinna wal insa lil ibadati wal imaana fa jadidul imaana kon mi ngi fàttali ne jaami yàlla yi yàlla moo leen sàkk binda leen xool formule bi ko neex moom yàlla mu bindee ñu noonu mu ne nañ xam tey déglu di bàyyi xel di settantal bu baax tey ñaan yàlla sàmmuñu ñu ba xel ne yàlla bindut ñu ci àdduna bi andi ñu fi pour fo wala foontu waaye daf ñoo bind ñun ak jinne pour ñu jaamu ko te waxtu wu nekk nag jaamu googu war nañuy beesal suñ gëm yàlla di wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba pare buñ jógee ca loola mu ne ñuy sàkku nag ak ziyaada muy dolleeku toujours jullit bi war na di yëg boppam ak dolleekoom ci yàlla moo tax mu ne kon ñu xam ne bés bii ñuy tuddee bésu tabaski sunna la boo xam ne sunna mu akkad la bu ñu la ko doon laaj en tant que jullit lan mooy atteem ci lislaam da nga naan sunnatun mu akkada mooy sunna la bu dëgër boo xam ne ci jamono yonent yàlla Ismaayil la bay ko yàlla digalee mu def ndigal bi nga xam ne loolu la ko yàlla santoon te dafa niséeroon moo tax ci tënk rek pour bañ a gàttal bañ a guddal muy histoire boo xam ne daf ne woon bu demee ba dund ba am fukki doom dana si jël kenn def ko taabudan lillahi taala maanaam rey ko pour jaamoo ko yàlla santee ko yàlla yàlla def nag muy dund ba am fukki doom yooyu yàlla di ko fàttali niseer boobu te dana guddi sax ci nelaw jibril dikkal ko ne ko sa borom nee na kat sa niseer bi na nga ko mottali moo tax bu ñu demee ci alquran yàlla ngi wax naan yuufuuna bin nazri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira de leen góorgóorlu di mottali niseer moo tax kon nit soo niseeree dara war ngaa góorgóorlu bu la yàlla may tawfiq ak nga def ko nga fexe ba la nga niseeroon ne danaa def nangam su ma yàlla defalee lii nga def loola mooy tax li nga wax wér ci yow sa gëm yàlla dëggu ci yow mu nekkoon loo xam ne ci jamono yi suñu baay Ibrahim wala sunu maam Ibrahim mi nga xam ne moom la yàlla waxoon ne ko da nga matal sa kóllëre sa diggante ak sa borom li nga yéene woon am na ñu ne doom ji Isxaaqa la ñu ne Ismaayil la waaye lu mën a am rek mooy xew-xew bi moom am na sunna la boo xam ne mi ngi wéer ba léegi di dox bali xew-xew yépp ci tënk yàlla daal di ko yenkafalee tàggat Jibril mu jël am xaaf ca aljanna indi ko tëral ko mu remplacé xaleem boobu di Ismaayil mu daal di ko wuutalee mu ne nag fa saarat sunnatan baqiyatan ila yawmina haza loolu nag moo mujj nekk nag di royaan ba nekk tey sunna soo xam ne mooy dox ba agsi suñ jamono bii tey boroom xam-xam yu bari wax nañ ci waaye nag dañuy jiital ab laaj mooy kon buñ xamee lan mooy cause bi ana kan la war wala ñan la war loolu lu am solo la pour ñu bàyyi ci xel nekk jullit rek taxut tabaski war la dafa am ay surut yooyu xam ne mooy tax tabaski war la moom tabaski moom tamit bu ñu tànnee ne daf laa war ba pare bañ xam charte yi tax mu war la dafa am tamit surut yi nga xamante ne ni booy uti gàtt bi nga war a def tabaski noonu la war a mel l'islam bàyyiwul dara lépp la jàngale ba ci xattaa boo fàggoo gàtt bi ba am ko sax jàngal na la ba jàngal la ni nga ko war a tëree boo koy rendi kon l'islam mooy diine boo xam ne bàyyiwul dara xanaa kay li ci des rek mooy dañoo desee yokk suñu effort ak suñu góorgóorlu yal nañu yàlla dimbale kon ki mu war daal dafay nekk ab jullit góor lay doon wala jigéen na majeur kon nga déggee ci ne ku majeur bokkut na am xel nga déggee ci ne ku amul xel bokkut koo xam ne sax day absenté xel mi day ñëw ak a dem mel ni connexion koo bokkut mu nekk nag loo xam ne ki koy def bokk na ci conditions yi muy
njëg gi mu koy jël di ko jëndee du ko itteewaat ci at bi maanaam def ko ba pare ne li ma jëndee sama gàttab tabaski bi de bu ma ci jotaatoon def nangam kon yow tabaski wàcc na la. am na ci borom xam-xam yu ne nag ñii dem di ko lebi sax l'islam teggi na leen ko ne na leen leb ko sax warut soo amul rek wàcc na la. ba tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mbaaxam bés wala benn tabaski jot na mu yar ñaari xar rendi leen benn bi mu ko rendee mu daal di ci yéene ne yàlla lii yaa ma ko wërsëgal ak sama njaboot waaye bii tam maa ngi ci yéene képp koo xam ne bokk nga ci sama xeet ba bés penci bu tabaski jotee te amul tabaski boole naa ko ci xar bi kon kay wax dëgg yàlla loolu bu dee ay jullit lañ ku ko dégg wala nga jàng ko wala nga gëstu ko bu la yàlla defee sa loxo jotu sa gannaaw nga mën koo am wala bor nan la cee fekk waaye doy loowul wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga daal di muñ ci loolu. waaye tamit digal nañ ñu ci tamit ñi nga xam ne ñooy mbokki jullit ñi suñ xamee ne kenn ci ñun am na jafe-jafe pour am ko ca jamono mag ñi dañ doon def ba am noo xam ne sax noonu lañ ko doon jàngalee suñ dajeewaan ci seen li ñuy tuddee penc nga xam ne mooy li ñuy tuddee tey grand place am na ay làkk ak ay signes yoo xam ne la ñuy jàllante seen biir bu tabaski moom jotee ku amul tabaski ci ñoom danañ ko xam te duñ ko làcc duñ dem tamit di dañ kumpa duñ fa yónnee it pour xam waaye amoon nañ ay gestes ki ay signes yoo xam ne moom lañ doon utiliser ba xam ne kii kat amul benn buñ si mën a joxe muy bu wér ñu jëlee ko ci ko xam ne kilifa la bokk ak ñun fuñ dëkk bés dafa jot tabaski am wala tabaski jot ñi mbokkatoon ñu nekk ci dëkk bi dëkk ñoom di def seeni programme biñ rendee seeni gàtt ba pare am kenn ci ñoom yónni doomam ne ko demal nga joxal ma lii sa papa diw waaye soo demee nag na nga ko woo ba mu ñëw wala nga nuyoo nga ne ko dañ maa yónni ci yow bu ñëwee nga ne ko sama papa moo ne ma jox la lii waaye nag bàyyil xel ci soo demee ca kër ga am na pax boo xam ne day ne ci digg kër ga soo ko fa gisee deret ne ci rek boo ñëwee nga wax ma bu fekkee deret nekku ca tamit boo ñëwee nga wax ma waaye bu njëkkoon dañoo yoroon xale yi wala boog dañoo yoroon nit ñi bañ nite xale bi ñëw papa ji yónni ko mu dem ci kër ki mu ko yónni bi mu demee yóbbul ko li mu ko yóbbul ba mu demee nuyoo wax li mu ko papaam wax bi muy génn bay ñëw mu xool ci kër gi gisul sax pax bi mu ñëwee ba agsi mu ne papaam kër ga de fekk naa fa papa diw nuyu naa ko jox naa ko li nga ma wax de waaye gisuma fa pax de mu ne ko mu ne ko waaw kooka def yitte moom it sol dàllam fexe ba gisanteeg ñi nga xam ne ñooñu lañ daan jëflantee daan bokk grand place di waxtaan ne ko suñ mbokk day diw nangam ak nangam ak nangam ñoom ñëpp kenn ku ci nekk daal di jël ci lim am yóbbu ko ci sutura te kenn du xam ndax boo xoolee loolu l'islam fa ko jàngale woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ana nan la ko jàngalee mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee Màkka dem Médine def fa ñaari at biñ yeggee rek ci tembere dañoo installé li nga xam ne mooy al muaxa mooy mbokkoo nga déggee ci ne mbokk duut deret mais mbokk ci l'islam mooy mbokk bi nga ki nga xam ne moom nga bokkal pas-pas laajut ci tariqa bi la bokk wala lii lay sol wala di way sëriñam mais gëm yàllaam su wéree ci moom mat rek li ngay gis ci sa bopp lay gis ci boppam li muy gis ci boppam lay gis ci yow moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu njëkk installé ci ñoom ba ñoom ñëpp kenn ku ci nekk nangoo xam ne alalu àdduna poñet la li nga am nga partagé ko bokkante ko ak sa mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu tujjee muhaajir te comme ñoom dañuy doori ñëw amuñ njaate gi amuñ fa dara te dañoo bàyyee ko màkk bàyyi fa seen i tool ak seen i jabar ak seen i doom ak seen lépp lu ñu amoon gàddaay ko ngir wa yansuruna allaha wa rasulahu ngir rek diine yàlla ji moo leen ko jaraloon loolu tey mag ñi am na benn waaraate kabat bu mag ci Sénégal day wax ne man ngaa dem fu ñu demut waaye boo ñëwee ñu wax la fa loo fa xamut kon mooy ne seen xam-xam ku koy inkaar nañ la ñaanal yàlla defal la tawfiix ba nga soppeeku xam ci liñ nekk waaye ñoom yàlla dénkoon na leen loo xam ne duut mën a dox moo taxoon ñu xam ko duut mënoon a jàng moo taxoon ñu xam ko waaye déggoo nañu yàlla ba nga xam ne lépp luñ soxla woon rek dañ koy xam te dañuy xam naka la tëddee moo tax ci jamonoy mag ñi ñoom doon nañ dund loolu waaye tey boo xoolee tey ñun suñu jamono nii ak dëkki taax yi ñu ne est-ce que signe boobu mën nañ koo xam ci ko amul gàtt tabaski parce que tey ñu bëri bu ñuy rendi seen i gàtt ci kaw lañ koy rendee wala sax ñu fay nit wala sax ñu dem yóbbu ko ci barab boo xam ne da ngay fay raa ñu defal la li ñu lay defal nga jël yóbbu sa kër baax na waaye nag dafa am njàngale mu ci ne moo xam ne dañ ko war di bàyyi xel kon loolu bu jiitoo bañ xam ko ki nga xam ne mënut wala amut ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ ñoo ko war a yóbbaale mu yëg boppam ci feet bi jabootam tamit yëg seen bopp waaye léegi fi mu ne concurrence bi mooy lan maa gën a rëy la xar jënd ko ba pare yeeku si buntu kër gi
xar boo xam ne béjjén yi rek kenn xamu nu mu toll. suñ benn mbokk bu baax kilifa gu baax di ñëw fii si jàkk ji fan yi mi ngi def benn émission boo xam ne mi ngi ciy wax lu bëree bëri keroog wax ji daf ma dugg ba dama ko woo téléphone jotuma ko muy expliquer Sénégalais yi ni ñuy dundee ci wàllu tabaski. man bés yàlla nattuma ci benn tabaski boo xam ne yar naa xar ba war koo rendi bi ma ko tiimee di ko rendi sama rongañ wadd parce que am na lu ma yëg bokk na ci li tax mënatumaa yar xar. kon loolu mbir la moo xam ne yàlla daf ko indi pour jaamu yàlla waaye nekkul loo xam ne dañ ko indi pour di ci puugareewu ku ne di wan sa morom ne ko maa la ëppale wala maa la gën a rëyle. kon mbir mi nekkul foofu ndax yàlla wax na ci alquran lan yanaala allaha luhumuha wala dimaa'uha lu mu ca teg walakin yanaaluhu taqwa minkum taqwa boobu nga war a jiital. yàlla nee na du yàpp wi ñuy bëril ci tabaski bi wala deret yu bëri yi ñuy tuur ci bés bi wala liñ ciy noos lan moo ko ci ñor mooy bi ngay jël paaka bi di ko teg ci baatu gàtt bi ngay teg tër di ko rendi nga xalaat ne kii day jaam la comme man wala kii kat am mbindeef la comme man bàyyi na ak njabootam ma fekk ko ci biir njabootam tànn ko indi ko mu nangul ma lool ma tër ko yëngatuwut benn yoon ma jël paaka bi teg ci baat bi di rendi mu ànd ak ngor kañ ngay yëg ne moom tàggoon ak sago mooy bi demee ba ruux gi tàqali ko moom nga gis mu yëngatu. kon loolu war nga cee jàngee sa diggante ak sa borom bi ngay teg paaka bi si baatu xar bi di ko rendi est-ce que yaa ko gën est-ce que dafa am loo defal yàlla lu tax yàlla jox la cërëb wala maqaamaab nga mën a ñëw jël ko moom di ko rendi te pourtant njaboot la yore comme yow mindeef nga comme moom mindeef la comme yow. kon nañuy bàyyi xel loolu lu ci am solo la moo tax yàlla wax ne ci alquran ne yàlla nee na soxlawut deret ji ci jour bi nga xam ne moom lañ koy def soxlawut tamit ndawal gu bëri gi waaye li ci ëpp solo mooy nañ yëg ragal yàlla buñ koy def te loolu nag lu jafe la moo tax jaamu yàlla yu bëri comme niñ ko waxee woon ci koor soo ko defee yàlla moom nee na moo koy fayal boppam bu dee koor waaye yeneen yi nag dafa am fu mu koy jaarale tabaski tam noonu la nga xam ne boo demee ba ci biir sax dañ naan laan yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci jàngale ne gàtt bi boo ko rendee li ñu tuddee sébrit mooy mbax gi si biir loolu ne ci yëpp nga xam ne dafay xeeñ dañ la koy bindal ay yiw karaw ga dañ la koy bindal ay yiw deret ji dañ la koy bindal ay yiw lépp loo xam ne dafa bokk ci gàtt bi rek nga lekk ko wala nga bañ ko lekk dañ la koy bindal ay yiw xolal jullit li ko yàlla defal ci ay bénéfice. kon nañ bàyyi xel ne kon loolu feet bi duut feet boo xam ne dañ cee war a nekk di def loo xam ne day passé ñuy am ay jafe-jafe wala muy am concurrence suñ biir su boobaa bennoo gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon nekkatuñ ci. te tey léegi boo xoolee fi mu ne daanaka loolu moo bari da ngay gis ñu bokk benn ëtt sax loolu di ci feeñ di dem ba ci njaboot gi te loolu warul am ndax l'islam dafa ñëw pour dajale waaye ñëw pour teqale wala pour séparer. kon mu bokk ci li nga xam ne deuxième bi mooy charte yi tax wala charte yi nga xam ne moom lañ tëral ne nii la war a mel muy gàtt bi wala li ñu war a tabaskee mu ne wahiya an takuna min al ghanami wal afdal ad-da'nu sumal ma'iz sumal baqar al ibil mu ne li ci gën buñ demee bay ut tabaski xar lañ tànn parce que biñ ñëwee ci histoire Seydina Ibrahima alayhi salaam xar moo fa ñëw. kon loolu mooy li nga xam ne mooy li njëkk su nit ki mënee am xar su fekkee mënu koo am muy bu góor bu mënee am bu jigéen tam mën na baax na am na sax ñu ne balaa ut bu jigéen na ut bu tàpp xaru tàpp mooy xar boo xam ne mu def ko su paree nag bay doore ñëw su paree nag ñëw géléem foofu la yem bu si nekk dana la wax nan lay am ci at bu dee xar la nee na la dana def at wala juróom-ñeenti weer bu gënee ba néew juróom-ñetti weer. kon yii yëpp dafa baax ki nga xam ne dafa nekk ci jaamu yàlla googu mu xam naka la ko war a defee ndax du loo xam ne dañ koy teg ci mbiram àdduna wala fo mais jaamu yàlla la. bi si desit muy ki nga xam ne bu fekkee dafa yore benn gédd ci këram di yar wala mu jënd ay xar di yar jékki-jékki rek xool ci benn ne bii de dama koo tànn bàyyi ko pour tabaski ba mu ko waxee wala mu yéene ko rek loolu moom tàbbi na dootu ko mën a jaay dootu ko mën a sax dugalantee ko génnee la mi man rek mooy comme yéene woon na ne tabaski laa koy def même bu gisee xaalis bu bëri it wala nit ne ci situation ba ñëw expliquer ko sax warul tax mu joxe ko parce que yéene ne ko ba pare kon ñu xam ne mbokk yi yéene lu am doole la ci jaamu yàlla ndax mooy lépp ci parce que ki nga xam ne nii sax dafa war a def sax te amut bu yéenee tolloon naa ki jëf kon ñu xam ne yéene du lu woyof kon loolu
bokk na ci sart yi nga xam ne moom la ñu war a xam pour bu ñuy ut gàtt bi ko war a doon. su fekkente ne gàtt bi nag am nañ ko, nañ bàyyi xel yi nga xam ne nii mooy li ñuy tuddee salim, mooy mucc gi. nga déggee ci ne lépp loo xam ne nii lu ci ganesi la bokkut ca, soit bu fekkee dafa patt mooy gisut, wala mu tëx, wala mu am béjjën buy nàcc, wala mu am dagg-dagg boo xam ne mi ngi ci yaram bi di nàcc wérul, yooyu yëpp su boobaa dafay indi ak manqué. moo tax kon da ngay xool bu baax sooy jënd nga bàyyi ci xel. waaye jamono ji léegi jaaykat yu bëri da ngay jaay li ngay jaay mu am ayib doo ko nangoo feeñal te lislaam jàngalewul loolu. lislaam daf ne booy jaay li ngay jaay am ayib da nga naan ko bëgg nga ko mu ne la waaw nga ne ko nangam de moo ci ne, comme bëgg nga ne danaa la ko wax nga xool saaqulaay taala. waaye tey boo taxawaloon téeméeri nit laaj leen ku ko ciy def, ku yëkkati sa loxo yaakaar naa bu dee ñaar la doo ñetteel de. moo tax da ngay gis ñu bëri le lool di jaayee ko jënd, buñ demee ba saison bi jeex buñ évaluer gis ne ay millions la, balaa ay weer ñu am ay problème yoo xam ne nii benn problème rek moo lay attaqué lépp dugg ci. kon nañ bàyyi xel loolu. l'islam lu mu ñu tere rek ñun suñ avantage la waaye nekkut avantage su yàlla. kon loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne lu ñu war a mën a bàyyi xel la. moo tax kon suñ demee ba xam li nga xam ne moom mooy gàtt yi ñu war a tànn pour mën koo tabaskee, loolu nañ ci bàyyi xel, kiy jënd na ko bàyyi xel bu baax. su fekkee mënta xool na wut ku ko mën a xoolal mu xoolal ko. waxtu wa nag kañ la mu ne wa waxtuha fil yawmil awwali min ayaamihi as-salaasa, mooy tabaski kon ñetti fan la. jour biñ ne tey la tabaski bi, wala boog buñ ne suba la julli gi, jour booba la ñuy compter ba mu def ñetti fan ca ngoon nga mu jeex. li tax mu cité ñetti fan yooyu daf ci am ñoo xam ne yàlla mën na leen a teg xat-xat ba duñ ko am ci bés bi. ñaareeli fan bi mën nañoo am chance wala occasion man koo am, su boobaa tamit buñ amee seen gàtt rendi ko même ci deuxième jour bi dafay wér, dañuy bokk ak ñi nga xam ne ñoo rendoon ci jour tabaski ba, parce que ñu ngi ci fukki fan yi génn guñ ko. même buñ génnee fukki fan yi sax yàlla nangul na leen ko, parce que jaamu yàlla goo xam ne yàlla nee na yàlla moo leen tëralal ne leen comme amuñu ko buñ demee ba mën koo am si ñaareeli fan wala ñetteeli fan bi rek buñ ko defee tamit dañuy fekk ñi nga xam ne defoon nañ ci premier jour ba. kon loolu ñu bàyyi ci xel. atte yi nag mooy lan mu ne xukmuha atteem yi yara jamhurul fuqaha, yenn wala borom xam-xam yu bëri gis nañ ne daal moom tabaski ñu ci bëri ñoom ñun d'accord nañ ci. xanaa kon di wax ne ñu teggum foofu suñu loxo incha allah, di wax ne imaam ñëw na, di wax ne lépp